jox parole bi soo gisee dama jàppoon da may tooñ rek. daanaka bëgguma woon sax. waaw sérieusement parce que xam nga bien sûr dama jàppoon da nga ciy tooñ rek quoi comme tu dis avec les réseaux sociaux. ça a pris ça a pris des proportions yoo xam loolu mooy dëgg quoi loolu tax sax may wax ni yaakaaruma ni question. ñoom ñi tàgguma leen si li may wax. effectivement non c'est par rapport ak question yi nga wax yi ñuy waxtaan rek mais man li ma si bëggoon dool rek damay départ si boobu malgré que loolu laa wax man dama jàpp ni taaw yi bi ñu ko taaw yi mënoon na fa bañ a àgg parce que gis nga nit opinion yi nit ñi mënuñ leen tee am seen i opinion parce que su ngeen dégloo Barthélémy Dias ci biir émission bi moom dafa li indi contexte bi mooy li xew à l'Assemblée nationale ak ni ko nit ñi traité parce que Assemblée nationale aussi on le veuille ou non bu ñu xoolee ni ñu ko traité contrairement ak Bamba li mu wax mais les gens ont senti que mais on a plus mis l'accent sur peut-être micro bu ñu foqarti ak par exemple urne bu ñu yanu que li nga xam ni moo causé loolu parce que nii dañu gis ni ci assemblée bi quand même dañu gis pour la première fois benn situation bu mus a am ku ci nekk interprété ko ni mu ko interprété ñu ñëw taxaw nii dafa am ay incompatibilités yu am et cetera kee taxaw ni kii ñuy taxaw di xëccoo ci loolu maintenant nag li tax ñoom ñu def li ñu def c'est parce que dañoo gis ni bu assemblée nationale boobu boo bàyyee ñu jalgati loi ba voté falu président ci loo xam ne jaarul yoon amul possibilité de recours loolu moo taxoon ñoom ñu taxaw léegi nag nit ñi dañu gis ne ci traitement bi sénégalais yëpp même du côté de l'opposition da nga doon gis koo xam ne sax opposition la faral te naan man daa rafetlu wu ma ni taxaw parce que ñëpp dañoo mettre l'accent parce que sénégalais moo mel noonu c'est-à-dire ci li émotionnel rek lay wax c'est-à-dire que lu tax ñu foqati micro parce que waaye da doon wax di continuer aussi te kenn waxu ci moom dañ ne ko sa temps de parole jeex na mu continuer di wax 3 minutes waat ñëw xëcc micro extra donc alors que gis nañ fi ay assemblée yu nit ñi di xeex mais man li ma bëgg a wax mooy ci wax ji li ci am solo mooy man wax naa sànq bi ma njëkkee wax ne saaga jaru ko woon àgguma ci saaga je veux dire wax yenn wax yi daal moo na fa bañ a àgg parce que Babacar Fall mi nga xam si moo tontu wax ju rafetul ci kàddu yooyu mu yëkkati man jàpp naa ne ci mer la waxee man xamee mu ko jikko boobu parce que man Babacar dafa may invité tout le temps RFM matin invité ma ci émission même faram fàcce bi ma bëgg di tooñe moom moo ma ci invité woon mais man li ma gëm mooy vraiment choc parce que Babacar loolu muy wax moom pourtant wax na quelques jours avant parce que def na chronique mais ŋàññi presse bi il y a quelques jours chronique bi mu mujj a def bi mu mujj a déglu moom Babacar Fall mooy wax ŋàññi comportement presse bi par rapport ak titre yi mu gis ci li nga xam ne moo xew à New York avec le discours du chef de l'État mais loolu bi mu koy wax mais journaliste la pourtant il l'a dit mais man dama jàpp ni il faut nit ñi nangu ni nit ñi dañuy comparer par rapport ak li nga xamoon parce que ligne éditoriale presse boo groupe de presse boo gis day am ligne éditoriale nit ñi moom li mu doon wax ci biir waxam bu ngeen seetloo dañuy xoolaat leen seen bopp mais comparer la def maintenant ay sénégalais ñu ngi comparer man chaque jour ma dégg ku ni ma mais Dame Mbodj man j'ai pas compris GFM en 2011 bu ñu doon def par exemple ay manifestations ci mbedd yi dañ doon def édition spéciale mais léegi gisatuma ñu def ko man nit quelqu'un me l'a dit non dama lay wax les gens le disent mais non dama lay wax mais les gens ont cette perception daam nag yow da nga aay mais non Bouba bàyyi maagale non li nga wax ni Bouba bàyyi maagale amul ma mais xam nga sànq ba léegi da ngay bañ moo tax duñ ko def sànq ba léegi da ngay bañ ku la dagg Bouba bàyyi ma daal yow tamit parce que sànq bi ngay bëgg a maa ngi lay def nii pour bëgg a placer moom man doo fi placer moom waaw mais dama bàyyi man dama àggale non ruube wu ma yow li may wax ni c'est très clair da may bàyyi ma àggale parce que li ngay wax yëpp d'accord ma ci mais dama ko woone la man li ma jàpp mooy nit ñi seen perception mënoo leen ko tey am pourtant yow loolu nga wax perception boobu Barthélémy Dias dafa am ay sénégalais yu am perception boobu moo tax sànq ma ni perception à tort ou à raison ku ci nekk day am gis-gisam moo tax soo ko taawee day gën a graaw parce que réseaux sociaux yi ku nekk day taxaw di ŋaañ nga taxaw wax ci lu ñaaw nit ñi di wax ci lu ñaaw li nga wax alors que kooku lam wax peut-être soo ko fa bàyyi woon mu yem ca position am lay doon comme ni nga ko waxee muy nekk télé boo am ku nekk da ci am xalaatam mais li ma lay wax ni ay sénégalais dañ koy wax dañ naan la ligne éditoriale. non xam nga lan lañ dul d'accord mënul jël charge bi teg ko ci Babacar Fall. du ënd maayin affaire non waxuma la Babacar Fall. Babacar Fall dama war a benn élément non dama wax. wuyu ma télé dama ne Bouba organe bu ne am na yoo xam ne dañu am tempérament. Bouba mënoo fee tempérament am la am. non attends yow mënoo fee taxaw booy wax kenn du la dagg. boo ko defee dama lay dagg. maa lay dagg man tam dama lay dagg. moom moo nit ñi man dama lay dagg. donc léegi li ma bëgg a wax mooy. lu leer laa lay wax aujourd'hui li ma bëgg a wax foofu ñun il faut ñu nangu ni nit ñi dañoo am seen gis-gis mu nekk ressenti wala perception bu nit ñi am ci li ngay def nit ñi dañuy comparer le groupe GFM il y a 10 ans ou 11 ans parce que Abdoulaye taxaw na fi ni yéen dañ koy xeex
à l'époque bi mu jeexal nguuram en 2011 taxaw ni yéen dañ koy xeex nguuram ñoom ñëpp ko ci wax man tam ni dañ koy xeex yéen waa GFM aujourd'hui tamit nit ñi am beneen opinion boo xam si dañuy gis ni soppeeku na ligne éditoriale mais nit ñi seen xalaat la mais il faut que les gens respectent les gens aussi. mais yéen a ko xalaat. non lan ñan ñoo ko xalaat mais sénégalais kenn moomu leen sénégalais kenn moomu leen. il faut nga arrêter loolu mooy dëgg aussi. oui Bamba Kassé oui Bamba.